xayb jógul fa mu nekk ma nga fa shahada jógul fi mu nekk mi ngi fi bu ko defee ñoom ñaar ñépp ku nekk organisé li nga moom ci nit shahada li mu moom ci nit mooy li ñuy tuddee alxawaasul xams jaana juróomi sens yi rekk la shahada moom ci nit làmb daj fóon xam xet mos déglu ah du leneen xool gis làmb daj mos fóon déglu juróom yooyu la shahada moom ci doomu aadama moo tax tubaab yi fexe ba wut juróom benneel ñoom itam dañuy wujjeeg yàlla waaw xam naa bu ñu xamoon fu mu nekk ba léegi dara du ko jar yàlla àtte ñu ni am na juróom benneel ñu ni juróom benneel ba fala artiste yi di duye ñu daldi jox artiste yi boobu daraja waaye gis nga coow li mu indi coow li mu indi mooy nitu diine yi nekk Occident d'accorduñu ci aar ñu jox ko keneen ku dul yàlla te fekk nag affaire bi dana jafe parce que ñoom itam ci seen biir dafa am ñu bare ñu weddi yàlla ñooñu duñu mën a jël aar di ko jox yàlla am na artiste yoo xam ni li ci ëpp nanguwuñu nekk borom bi xëy na am na nag ñu nangu nekk borom bi dinaa leen ko di nettali ci correspondance su Jacques Maritain ak Jean Cocteau waaye Jacques Maritain mujj na yey Jean Cocteau ba mu fekki ko waaye moom it am na côté bu mu yeye Jacques Maritain ba Jacques Maritain hésité fa tuuti a def ko ni sama défaut mooy ñàkk jël sama aar jox ko yàlla c'est vrai mais yow itam sa défaut mooy gëm sa sëriñ ba mu ëpp te mën na la dog ci yàlla loolu la ko wax seetal loolu Jacques Maritain bañu ko waaye waxul ndax foofu kenn mënu fa wax waaw mu ni ko ndax yow Saint Thomas d'Aquin rek nga gëm te bu ëppee ba ëpp yàlla mer ci kaw waaw loolu la moo tax da yëf ji dangay xam noo koy defe de waaw dëgg-dëgg doo gëm sa sëriñ ba rey ko rey sa bopp baaxul waaw waaw baaxul nag baaxul mu mel ni juróom yaa ngoog alxawaasul xams tubaab yi teg ci benn ni mooy sixième sens foofu la artiste yi di jële bu ko defee xay bu moom it proposé juróomi élément ruux fitra nafs atifa mantiq waaw di leen déglu juróom benneel ba di Nawamisi brigade spéciale ndax xam na juróom yi mu délégué ci nit na mu toll bu wutul brigade spéciale bu protéger alal jooju àdduna dafay tukki ñoom la ñu tudde Nawamisi mu boole leen ak Jabraïl pour mu commander leen
parce que ñoom nanguwuñu keneen commandé leen moo tax kenn ñemewu leen sax nëga ni daaw wàcc nañu fii ci Sénégal te li ñu fi doon wut baaxul man xam naa ni baaxul mënuma ko interpréter mais xam naa ni baaxul da fekk nag ñépp ñaan nañu ñaan rekk ñaan waaw ñoom seen mbir ni mu yéemee dafa ëpp ndaw a misi waaye ci comme ci Moussa lañu gënoon a siiwee dañu defe ni ci moom rekk lañu yem mais déedéet ba léegi ñu ngi ci seen liggéey ba léegi ñu ngi ci seen liggéey ñoom lu ñu tudde ni brigade spéciale lañu yàlla mettre leen sous le haut commandement de Sayyiduna Jabraïl ñoom bokk na ci seen ndimbal mooy bu ñu encadré yonent ba du fen mukk ci dundam dana dund bu wuy ji boroomam me du fen mukk ndax asamaan jàpp na ni fen mooy bàkkaar bi nga xam ni moo gën a rëy ci bàkkaar bu ñu boolee bàkkaar yépp dajale leen teg fii bu fen ñëwee ñoom ñépp ñu daw ndax moo leen gën a garaaw moo leen gën a bon waaye gis nga aada ni muy def aada mooy fexe ba bu mag ñi ne diw de yëngal na aras ñépp ree waaw yey seen gerte seen mboq ñépp ree diw de yëngal na aras fekk yëngal na aras def na lu raw loolu parce que mag du fen mag bu fenee rekk malaaka yi xëm ndax xam nañ ni bakkar yépp benn ci mën a toj suñu planète bi muy fen su dul woon ak wala yauduhu xifduhuma àdduna tukki kon bu mag fenee rek planète bi éclaté parce que xeex ak xaqiqa la te ku déclaré guerre nag yàlla yaa tooñ loolu mooy li ci nekk su ko defee aada moom itam yàlla ak système am tubaab beeg système am sunu maam yeeg seen système à nous maintenant de choisir